Welcome, dear subscribers. I'm so happy and merry again to see you on our YouTube channel. But before anything, I gotta tell you Ramadan Mubarak because we are in the holy month. After that, my name is Malick Muhammad from VIEW team. Our lesson is gonna be demonstrative pronouns. Mbokk yi ñu ngi leen di ziar di amaan mbégte àndaat ak yéen ci seen bi di VIEW maanaam Fast English in Wolof. Avant de commencer suñu leçon dañ leen souhaiter un bon Ramadan maanaam di am kooru jàmm. Ginnaaw buñ paree tey dañoo amoon benn leçon bu am solo muy demonstrative pronouns fu ñu la ko waxee mooy joxoñ moo xam li ngay joxoñ lu sori la wala lu jege comme ça lii wala lële ni ñu koy waxee ci anglais wala ñii wala ñële. ok ñu taaxeer la tuuti mën a dugg ci leçon bi. mbokk yi baat yooyu ñu doon wax ci wolof moom lañ leen di jàngal tey ni ñu koy waxee ci anglais biñ ci njëkk a am mooy these fu ñu la ko waxee mooy ngay joxeñ lenn loo xam ne dalaa jege. exemple biñ njëkk a am mooy this is my book. This is my book. lii sama téere la. ñaareelu misaal bi mooy this is your friend. This is your friend. kii sa xarit la. ñu ñëw ci ñaareelu demonstrative pronouns bi muy these fu la ko waxee mooy ngay joxañ loo xam ne dalaa jege mais mbooloo la walla ay mbir la. ñu jox la ci misaal mooy these are boys. ñii nii ay xale yu góor lañ. ñu joxaat la ñaareelu misaal pour mu gën a leer these are teachers. ñii nii ay jàngalekat lañ. ñu ñëwaat ci ñetteelu demonstrative pronouns yi bii nag ni ñu koy utiliser mooy loo xam ne walla koo xam ne dalaa sori nga bëgg ko joxoñ muy that walla that boo ci liir rekk baax na. ñu jox la ci misaal that is Malick. kële nale mooy Malick. ñu joxaat la ñaareelu exemple pour mu gën a leer ci sa bopp that is a tree. lële nale ab garab la. kon mbokk yi ñu ñëw ci bi mujj ci baati junj yi muy those ñoo ngi koy jëfandikoo saa bu ñu joxeñ loo xam ne dañoo sori te mu doon mbooloo walla ay mbir. ñu jox la ci ay exemple bu njëkk bi mbokk yi mooy those are students. ñële na la ay élèves lañ. ñaareelu exemple bi mooy those are girls. ñële na la ay gone yu jigéen lañ. léegi fekkee these kon tënk bi mooy these dañ koy jëfandikoo saa booy joxeñ lenn walla kenn loo xam ne maam soriwu la. fekkee these bi nga xam ne dañ koy xaw xëcc boobu noonu saa booy joxeñ ay mbir walla mbooloo moo xam ne soriwu la. fekkee that ñoo ngi koy jëfandikoo saa booy joxeñ loo xam ne dala sori walla lenn loo xam ne dala sori. fekkee those muy bu mujj yaa ngi koy jëfandikoo su fekkee da ngay joxeñ
am mbooloo moo xam ne dañ laa sori wala ay mbir yoo xam ne dañ laa sori kon mbokk yi li moo doonoon suñu leçon tey bi di leen jaajëfal bu baax te di leen souhaiter un bon Ramadan wassalaamu aleykum. Members of Field Team, we see you. Happy Ramadan. This Field Team. Assalamu alaikum.